asalaamaaleykum mbokk internet yu Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat. Comme d'habitude kaa yëpp lañu jël defal ni ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex. ñëpp xam nañ ni démb la woon procès Adji Sarr ak kii di Ousmane Sonko gannaaw gën a Sénégal yi bëri dañ si gën a jàpp wala ci gën a dégg mooy ay kàddu yi nga xam ne ñu bëri leen jàppoon ni kàddu yi ñaaw la. Sénégal sax ñoo koy fooy naan moins de 18 ans ay kàddu yu ñaaw yi nga xam ne képp koo xam ne am na noppi garmi wala bëggoo dégg lu bon bëggoo ko gis mun na façon lool ci WhatsApp bi Sénégalais yi di ko bind di ko relayer ba 15h58 jotee la kii di Adji Sarr moom la ñu woo ci baar bi mu daal di yëkkati kàddu yi nee na gannaaw buy maasee kii di Ousmane Sonko ba pare dañu ko tonton pare naa mu ne ko jege seen bu mu jegesee si la jël baaraamam bi dugal ko si vagin nee na moom sax solu woon jiitalukaay waaye kii di Ousmane Sonko dafa amoon arme loolu moo tax mu daal di tiit mu ni Sonko après ni ko dama bëgg tëdd ak yow si la ko forcé nee na mu daal di tiit nee na si la jël benn huile daal di koy sotti daal di koy diw commencé di màcc di weeni ngeen baa ma si kàddu yi après m'avoir violé il a pris une douche et m'a menacé nee na bu ñu ko violé pare si la Ousmane Sonko daal di sangu pare daal di koy menacé si la sax continuer naan dafa am body bi nga xam ne day jël huile bi def ko sa partie intime ba pare daal di koy frotter bu ma ku góor ki wala client bi daal di daanu kàddu yooyu de la Sénégal jàpp ni yu bëri ne yii kàddu waru woon génn dem nañ sax benn am na kàddu yoo xam ne sax dugaluñ ko wala Sénégal yi sax jotuñ si gis nañ sax ay député yoo xam ne dañoo toog ba saa daal di gedd parce que ñoom kàddu dafa ñaaw boo xam ne ñoom bëgguñu koo dégg. Adji Sarr 15h51 bi mu jotee mu ngi naan musul def formation pour masser bu njëkk maanaam à la base moom da doon jàng par la suite la dem si di liggéey si benn restaurant benn xaytam sax moo ko fa indi nee na bu muy commencé di liggéey foofu mu ngi amoon 21 ans maanaam ñaar fukki at ak benn su ma juumulee mu doon loo xam ni mu ngi naan tamit je suis parti à Sweet Beauté grâce à une amie. Il y avait des messages à faire comme tonifiant. Les clients étaient nus sur le lit, body intégral, épilation et savonnage. maanaam body kii di client bi danaan day def dungu maanaam du sol tubéy du sol dara fu mu toll nii nag la ñuy xaar jeudi incha allahu rabi pour ñu mën a fësal lépp li nga xam ne juge bi jël na ko parce que bu ñuy xool lii di décision bi ñoo ko jàpp le 1er juin incha allah suñuy def lii délibération bi waaye lu gën a fës tamit ba 3h19 jotee kàddu yi nga xam ne kii di Ndeye Khady Ndiaye wax na ko mu ni moo ngi waat naan je jure sur l'enfant dans son ventre que si elle a quelque chose à voir avec les accusations dont je fais l'objet que ce bébé ne voit jamais le jour maanaam ak doom bi nga xam ne ëmb na ko ci biiram bu fekkee lépp luñ koy wax dëgg la yàlla doom bi bu mu juddu mu nekk ay kàddu yoo xam ne kàddu yu daw yaram la mbokk internet yu Wassare Célébrité li la doon tey seen biir rubrique K sur le plat. Comme d'habitude kaa yëpp lay jël defal leen sur le plat ngeen tànn si bu la neex avec votre frère Mamadou. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre maintenant. Il est temps de donner temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes et de vous abonner sur Wassare Célébrité. Ciao.